fekkewul ndax Nogay Kara bi ñu nekkee man ak moom Zal Mbaye ba kaa bi amee ba tey maa ngi ñoo ma jug di daal ba ci bii mujj nii bu ñu mujjee dem maa woo Fanta ne ko jugal nga dem Fanta jug dem parce que man damaa feebar fan yëpp li ngeen may gis ci live bi damay samp biteel ba pare ñëw doogo ambiance suma ambiance waatee dugg tëdd ñu sampal ma biteel damaa feebar fan yëpp wéruma ndax man seen lii dama kaa yëgoon ci sama yaram problème bi am na 2 semaines problème bi am na 2 semaines yàgg na nit ñi yëguñu ko parce que man maa leen ne woon bu leen ci wax bu leen génn wax bu leen génn vanté wu Nogay Kara ak Zal Mbaye bi ñu jëlee seen téléphone man na 1 semaine kaa bii kenn mënu ko nettali ku dul man mii parce que kenn fekkewu ko bi muy metti may jug ak ñoom di daanu ma sàmba fekkuma ma demba fekkuma ci man dong maa jug nag ak Fanta Mbuub moomu tey jii nga xam ne moom moo dem bërki Dembo Njaay biñ ko woowee man maa ko woon ne ko jugal nga dem mu jug dem ba tey bi ñu àndaatee ñoo ànd dem kon lu ci waay di wax rek na nga ko xam lu du waay ci wax na nga ko xam am na version bu ne ñu ngi koy dégg version lu ne ñu ngi koy wax ñoom dañoo tooñ Nogay Kara tooñ Zal Mbaye porté ko plainte te man su ma xamoon ni lii lay wax ji fii lay jëm kon man duma xaar maas moom kii bi télé bi jour bi ma woowee ci live en direct laa ko def ñëpp toog di déglu maas ne ma maam Ndiaye ma ne ko mu ne ma damaa bëgg nga bàyyi lépp mu sedd ma ne ko maas doo ma ñaan lu ma la mayut yaa guy gi bàyyi naa lépp mu sedd bi may bàyyi nag sa ci guddi gi man Nogay Kara ñu toog di reer journaliste bi ci boppam moo woo Nogay Kara sama kër saaga ko ndey ne ko sa doomu biiral yi sa doomu nangam taani ca garaayo sa xaw ma fan ak fan Nogay Kara saaga ko ndey ma woowaat seen patron bi ne ko maas mu ne ma ne ko yow yaa ne ma bàyyi de waaye kii mi ngi woon Nogay di ko traité tous les noms di ko saaga maas dama kan ma jox ko numéro mu tàppe ko ne ma diw la ne ma gis naa bi ma joxee numéro bi diw moo génn diw moo ko woo di ko saaga Nogay daa def vidéo daal di koy saaga dugal ko internet ma ne ko dindil vidéo bi mu dindi vidéo bi ma woo maas ma ne ko yow yaa ne ma bàyyi lépp mu set tax man dama naroon porter plainte mais kii day woo Nogay di ko saaga te Nogay Kara bu ko saagaa day fay maas ne ma maam Ndiaye bàyyi lépp mu sedd man damaa jom ma wax lu dul dëgg te lii may wax fii ci seen direct bii bu fekkee dinaa ci war benn baat yàlla bu ma fekkee déwén man dëgg rek laay wax mu neex ak mu naqari ndax man xam naa tey ñii fi ñu tëdd man maa fa waroon a tëdd ndax tey ñoom ci man lañu nekk ak lu mënti am ci àdduna mën nañu dem fépp waaye li ma mën ci ñoom amul mbindeef bu ko mën ci ñoom te ñoom xam nañ ko ba problème bi amee ci man rek la ñuy daw di làqu la ñuy làqu guddi ci man la ñuy làqu ba teg ba démb ñoo reerandoo Nogay Kara ne ma maam Ndiaye ma ne ko amu ne ma aw ma ku ma yaakaar sama yow rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira te boo xoolee ba ñu tëjal micro ba ci kanam maam xaaral maam dalal bul wàcc kii Rosi tëjal micro am Rosi tëjal micro am ay ma yeggal dëgëral tuuti rek da ngay dëgër tuuti rek maam parce que ñu koy waaw d'accord ñëwal naanal ndox maam nga dal te bañ fee jooy ñu koy ay leen ko mu jooy parce que nit la parce que xol ku nekk xol nga yor comprendre nga am na ñoo xam ne dañuy jooy pour mën a génne li nga xam ne moom waaw li nekk ci sa xol ba pare sax il faut mu jooy sax ndax Nogay Kara dafa bàyyi ñëpp ñëw ci moom bëgg ko buñ ko defee lii tey Mame Ndiaye tëdd ci néegam bee taal kilimam Nogay nekk fee mam dee ko fu mu jaar jooy ay maire yu doxo li ma metti leen seen eggale toog foofu ñu déglu ko mu eggale li ma metti leen la Nogay dem damaa fekk ma feebar mu ne Mame Ndiaye waroo feebar jugal man yow rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira te bis boo xoolee ba ñu tëj ma dama la ko baal bu koro yóbbu kon ñii tëjuñu Nogay man lañ tëj nga sama xol defari na Nogay yaakaarul kenn ci àddina man rek la yaakaar barki Seydina Mohamed ba ñu ko ba mu demee Sibel buñ ko waxee sax danaan Mame Ndiaye ñu ne ko yow kan mooy Mame Ndiaye kon kooku man la yaakaar mais li ma naqari te naqari ma ndaw si nag bi ma ko man woowuma ko parce que ndaw si maas dafa ñëw ne ma Mame Ndiaye ma ne ko mu ne ma ndaw si dee na ngeen vidéo xale yi nañu vidéo baal ko soxna ndaw si ku ko ñaan bëggul man la bëggoon ma ñaan ko te man damaa yor fitu gaynde man bu ma dee sax tuma la woo ko ñaan de tooñoo ko ñaan lëppal dama ko mës a ñaan maas ne ba démb ma ne Zal bis boo vidéo woowee baalu ndaw si ak Nogay dinaa leen bàyyi àdduna ak àllaaxira parce que dañ leen a tooñ
léegi nag bi ma waxee loolu ba pare tey ba ñu demee ndaw si ñu ne ko Mame Ndiaye mi ngi ci tribunal bi mi ngi taxaw ci la nangoo jël taxi ñëw bi mu ñëwee nag nit ku nekk nit la ñëw na wax ak man triste ne ma man bugguma woon lii waaye Mame Ndiaye dama am doom te sama doom daal